Pastef waxul ku dee yaa perte man du ma wax ku dee yaa perte du ñu nangu bokk Sénégal boo xam ne Macky Sall ak ses comploteurs dañuy naan ku dee yaa perte. Justice pour ceux qui ont été assassinés justice pour ñi ngeen boom ñi ngeen faat justice pour ñi nga xam ne yéen a leen torturé justice pour ñi nga xam ne yéen a leen gaañ ñenn ñi ils sont handicapés à vie mënuluñu seen bopp dara toog sax mënuluñu ko seen bopp. fii laa fi wax ne depuis au moins 2014 vous êtes en train de donner des permis d'assassiner. En réalité cette loi-là c'est un permis de continuer à assassiner les Sénégalais. Ce n'est pas de l'amnistie, c'est de l'amnésie et on ne l'acceptera pas. ci assemblée nationale li ki tey jii xëy nañ di fa voté li nga xamante ni moo di loi bi nga xam ne daal mooy mën a tax lépp li nga xam ne xewoon na ci wàllum depuis mois de mars 2021 li fi xew-xew ci wàllum politique lépp ñu daal di koy administrer ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen ñëpp ñu daal leen ci bàyyi. loi boobee nag ñenn ci député yi dañ ni daal loom duñ ko voté loolee du fi amee kenn ñoom nag seen gën cee ràññeeku muy ki nga xam ni moo di Mohamed Sagna ñu gën koo ràññee ci Guy Marius Sagna moom nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mooy Macky Sall bu ñëwee ni dafay administrer ñi nga xamante ni ñoom ñoo maanaam day baale lépp li nga xamante ni xewoon na ci événement mois de mars yi loolee moom bu ko def boppam lay administrer ndax ki nga xamante ni moo di doomam di Amadou Sall moom da doon recruter li nga xamante ni moo di ay nervi ngir ñuy mën a dal ci li nga xamante ni ñoo di kaw askan wi. ni ñaaw teef yi nga xam ni xew na ci réew mi yëpp moom Macky Sall loolee la bëgg a taxaw ni daf koy baale kon loolu moom bu taxawee ne day administrer rek moom boppam lay xalal yoon waaye nekkul li nga xamante ni ñoom la Ousmane Sonko ak ay farandoom di sàkku Ousmane Sonko ak ay farandoom daal li ni sàkku mooy ñu leeral li nga xamante ni xew na depuis mois de mars ak léegi ñi ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu yëpp. ñu xam fan la wànnati mu jëkk gëtam kan moo tooñ ñu teg ko ci yoon ñoom loolee la ni sàkk waaye ñoom sàkkuwun benn yoon ci Macky Sall ngir mu baal leen wala mu baale li nga xamante ni jot na fay xew ba tax na moom Guy Marius Sagna daal moom li muy sàkku ak di ko wax mooy ñu bañ a voté li nga xamante ni moo di loi bi bañ a jàll jamono ji nag ña nga ca assemblée nationale vote ba ma ngay wéyandi waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy farandoo Ousmane Sonko li mu wax mooy nanu leeral li nga xam ne jot na fee xew ban xam kan moo tooñ ñoom daal ñoom sàkkuun li nga xamante ni moo di administrer muy kaddu yi nga xam ni moom la Guy Marius Sagna yëkkati fële ci assemblée nationale muy kaddu yoo xam ni askan yëpp ñu ngi koy rafetlu